ku mas a dégg ku mel ni moom amul ku ko xam amul moom ci boppam ku xam ki mu doon amul waaye wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xakaahu taarix bi ta'mimun ñëpp xam ne ku histoire mas a nettali ci kaw suuf Sëñ Tuubaa la jiitu wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xakaahu taarix bi ta'mim pour la histoire mas a wax lu mu rëy mi ngi ci ron Cheikh Ahmadou Bamba. yéen a ngi seetaan Labiane TV TV. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bal xaq di leen baal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te dolli ko kàttan ba mu mottali mboolem naa li nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon yépp naal nañu ko te naal ay naal eggalet di doon li ñaan ci Seex Sayid al Muxtaar ñaan yàlla sunu borom dolli ci moom ngërëmam te dolli laaram taas yu ci barkeem ci barke Xaadimu Rasuul di nuyu Sëriñ Xaadim gi di ko ndokkeel ci bis bi ak mboolem mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi yépp di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bu mag bi bis bu tedd bi di bis boo xam ne dañuy ci fàttaliku soxna su sell soxna su tedd soxna su màgg soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso ci dëkk bi nga xam ne moo di Porokhane di dëkk boo xam ne bu am wàccuwaay la ci lislaam rawatina ci yoonu murit ngir jëm ni soxna su baax sii fi tëdd di jàmbaar joo xam ne war nañu fu nu toll di nafar ak dundam di ko fàttalee ngir ñun jamono man cee roy ca jikkoom yu sell jikkoom yu tedd yu baax yooyu yeneen nga xam ne moom laa woon waxtaane koo xam ne dund gu gàtt la dund ci àdduna waaye dund gu yaatu bu barkeel bu ñu boo xam ne lépp ngërëmul yàlla la lépp ngërëmul sangam ba ko yàlla booleeloon di Sëriñ Mor Anta Sali la gàtt lool ci zaahir te gudd lool te barkeel te yaatu soxna si bërëb ba mu feeñee jamono ak fii mu wàcc ab liggéey di bërëb bu sore ndax te mbu soobe ca Jolof
wala feeñee jamono ci 1833 wàcc ab liggéey fii ci Porokhane nga gis ne mu lay xamal ne dundam gi li muy gàtt gàtt su def ko dund ci ay coono kat ko mooy ki feeñe jamono Jolof tàmbali liggéeyu këram ca Mbakke nga ni ci yarub njabootam di ca nja muy Xuru Mbakke ak liggéeyam mate fii fi Porokhane mu nekk soxna soo xam ne nag aw dakkantalam moo nuy won dinu xamal ak ñàkk moroomam ndax bu ñu waxee nan la tudd mooy soxna Mariam mi ñu ko tudd mooy way juru Sayyiduna Isa kon mënoon naa baax ba noppi teewul ñu naan soxna Mariama Buso waaye ak taqoo gi yàlla ak jëfal yàlla looloo ko yóbbee ci dakkantalu Jaaratullah muy jigéen ji nga xam ne dafa dëkkaale ak yàlla li tax mu dëkkaale ak yàlla nag Cheikh Mahmoudul Bachir Mbacké ibnu Xaadimu Rasul jàngal nañu ci aslëf sayyidatuna Maryam kaanat saaliha afifa diiniya nekkoon ku sell nekk saaliha ci sellu biir ak sellu bitti nekkoon ku fegu ku sàmm nekkoon nitu diine Sëriñ Bachiru nee na soxna Jaara ku jébbaloon boroomam léppam la taxaw ci warteefi diineem waaye taxaw ci warteef digganteem ak ka ko yàlla booleeloon muy Sëriñ Mor Anta Sali waaye daan yar ak njabootam nag di leen yar ci magi rus ak diine ak di leen yar ci laab doon bari loolu li mu leen doon nett yi na lay gaa yu baax yi noonu ko Sëriñ Bachir waxee nga xam ne Sëriñ Bachir nee na ci ñëw Sëriñ Tuuba ak xelam muy nacc taxoon na ba mu deeloon a dégg loola lool muy soxna si daane leen soññi naan leen min da'bi saalihiin qiyaamu layl gaa yi baax yi dana nekkoon seen màndarga mooy taxaw guddi moom nag bu guddi masaa jot Sëriñ Tuuba loola la déggoon ba Sëriñ Bachir nee na booba sax belagul jàng waaye téewul danaan fanaane taxaw ba fajar ngir dégg wax jooju soxna Jaaratullahi Maam Maryaama Buso wax waaye soxna Jaara it nekk boroom jikko yu sell boroom jikko yu mag yu tedd jikko yoo xam ne dana wéet lool ci kenn di ko te fekk bu ñëwee te du ñuy ñëw la waykatu wolof bi di wax ne soxna Jaara ba mu ñëwagul gis ku mel ni moom jafe waaye bu la neexee mën nga caa teg bi ñu ñëwee ba it gis ku mel ni moom jafe kon mooy ki nga xam ne misaal mës la am ca ñooy ak ñi ñëw am ñu nu ko portaleel nag portale yu jekk yu rafet yu nit wax ne mandarga ya ko yàlla séddee woon soxna Jaara mandarga yu sell la yoo xam ne nëbbuwul ci kenn laha al-alaamaatu laa yaxfaa alaa ahadin sawmun salaatun du'aa'un summa istigfaara sabrun xayaa'un wa axlaaqun muhazzabatun tayyibul kalaami wa ma bil qawli miqdaara
mu ne mandarga yi yàlla séddee woon soxna jaara kat jikko yu rafet la yu ràññiku mu ne ko mënoon a julli la xam ngeen ne soxna jaara dañuy wax ne juróom fukki julli la daan julli par bis xam ne nii ñuy jullee juróomi julli yi moom na julli wàcce woon bu njëkk rek noonu la ko daan jullee ngir ay nawaafil la ma ngi bi yëpp waaye di saxoo woor di ñaan yàlla di ko jéggalu mu ne boole woon ca kersa ku bari woon kersa la moom soxna jaara waaye ku mënoon a muñ la te rafetoon jikko la ku teeyoon ni wax la mu ne soxna jaara sax bari wutoon ay wax ak mën a muñam ci ay coono ak mën a muñam ci jafe-jafe ak mën a muñam ci topp yàlla mu ne mu nekk koo xam ne moom soxna jaara ku daan takkoo ab néegam la daawul toog ci gaaram place daawul jataayoo da daan takkoo néegam ngir ragal yàlla talaazumul bayta xawfa allah baari'aha bi taatin wa ibadatin wa adkaara waaye bu nekkee ci biirum néegam it laluwul di tëdd bu julliwul ma ngay jàng alquran wala ma ngay dikkaab noonee la daan melawoo séddale dundam ci diggante guddi yi ak bëccëg yi mu ne bu dee guddi yi allaylu qaa'ima bu dee bëccëg yi wal yawmu saa'ima turaaqibu rabbi ijlaalan wa iftaaran guddeem yëpp daf ko daan taxaw di ko naafila moom soxna jaaratullah bëccëgam yëpp mu di ko woor ngir di jëf fukk yàlla boromam waaye boole ca di leele nag tu'ti wa tut'imu miskinan wa saa'ila tuwassu waxma ixfaa'an wa izhaara nekkoon koo xam ne ku mënoon a joxe aw ñam la moom soxna jaaratullah waaye ku mënoon a jox way ñàkk yi la ku daan jokk ak bokk la ci lu nëbbu ak ci lu feeñ mu ne bokk na ci melo yooyu ko yàlla séddee woon it koo xam ne daana defarlu ay sér yu rafet di ko rabbulu bu génnee di ko joxe waaye ku mu ko jox lu mu lay wax soxna Anta Njaay Mbakke moo la ko jox way juru maam Cheikh Anta Gaawaan te soxna Anta Njaay Mbakke du ko yëg jërëjëf du ko yëg waaye kum dajeel bu la ko joxee bu kooka génnee bu gisee soxna Anta Njaay danaan ko si yére yi rafet na de mu ne loolu de Mariama bu soo ñu xam ne dëkk bii fi la maam Cerno Birahim ganee jamono borom Daaru Muxti dëkk bii fi la maam Cheikh Anta Gaawaan ganee jamono yi kon dëkk la boo xam ne dëkk bu am histoire la mu ne kon soxna jaara bokk na ci melo yi ko yàlla séddee woon mooy mën a jokk ak bokk mën a rafetal waaye mën a topp ko yàlla boole loolu xam ngeen ne daawul wone rek benn cër moo daqoon a root wét daqoon a taxan ci àll bu lëndëm bii mu nekkoon waaye boole woon ca melo yu yéeme nag moo di jëpp jëf ju bàyyi koo ci sëriñ Mor Anta Sali ñëw ci moom ca melo wa gën a mat gën a rafet la koy jëf xam ngeen ne dégg ngeen ba tey ñu nett ni ne daanu na ci ab teen téye na aw sàkket ba bit set lépp ngir sàkk ngërëmu sëñ Mor Anta Sali waaye mës sa yokkat mës sa dellu ginnaaw ci lenn mbir nekk koo xam ne it moom soxna jaara yëpp jëf ju mat ju baax daf ko daan jëf ci digganteem ak ñim dëkkal waaye digganteem ak ñim nekkal waaye digganteem ak jullit ñëpp loola moo tax bu mu koy tagg ba yàgg mu ne ko nag tilka safiyatu ardallah sunaataha dunyan wa uxra bi i'laanin wa israara mu ne soxna su sell soosu de yi soxna jaara yàlla gërëm na mbooleem ay jëfam
ci adduna ak ci àllaaxira adduna di nii ñu ko gisee nit ñi di dox di bàyyi ko ci goxi adduna yi ci penku yi ak ci saw yi di dëgmal si soxna jaara ngir ngërëmul yàlla nee na ëllëg yawmal xiyaamatul akbar lay raw ngir ngërëm yu rëy yu ko yàlla jagleel mu ne nag ginnaaw yàlla gërëm na ko ngërëm yu mat yooyu la Sëriñ Tuubaa waxoon turandoom di sayyidatuna Maryama ci fusti bi sarfil xasanaat waykat biit na ko nag yow it kat soxna jaara bi kisana wa rida wal faqri tabshiratan qad xaaza ibniki maa lam yaxwi abraar bu fekkee ne aw taal wala sax wala mbégte yow yaa ko yeyoo yaa yeyoo tagg yaa yeyoo taas yaa yeyoo kañ lu tax nga yeyoo ko xadd xaada ibnuki maa lam yaxwi abraar sa doom jii ni Cheikh Ahmadou Bamba kat lamboo na ci yàlla loo xam ne kenn ku baax mësu ko am maa lam yaxwi abraar nga yàlla tànn ba ber leen ba ne ñii ñooy samay xaj ñooy samay jegeñaale ñoo set wicc yow soxna jaara yàlla jox na la doom jot lam am mësuñu ko am waxul ne ko jox na la doom jot lañ amoon am na ko xam nga sëñ Tuubaa yorul rappiti kenn maanaam ñu naan diwa si ñu benn jox ko mbubbum sëñ diw la yor mbubbum wàllu sàngam la yor déedéet sëñ Tuubaa dogi boppam la yor sëñ Tuubaa du kenn du moom lam yadri insi mislahu fi ma xawaa wal kullu xaara li sha'nihi maktuum ku mas a dégg ko mel ni moom amul ku ko xam amul moom ci boppam ko xam ki mu doon amul waaye wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xakaahu taariq bu taxmimun ñëpp a xam ne ku histoire mas a nettali ci kaw suuf sëñ Tuubaa la jiitu wal kullu ya'lamu annahu fawqa alladina xakaahu taariq bu taxmim ku la histoire mas a wax lu mu rëy ñu ngi ci roon Cheikh Ahmadou Bamba yii lu baaxel bii da kullu ashiya bi doxaa bi qawlin saadiqin ma'dum bu jëkk dañ daan xëllantoo ñu weex ña naan gaa ñu weex ña léegi naar yaa ngi raamal Cheikh Ahmadou Bamba ñu weex ñaa ngi raamal Cheikhul Khadim ci guddi yi ak ci bëccëg yi allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqiima mabna diinihi al-maqduum yàlla ko jiital yàlla la jiital te Xadim tudd la Ahmadul Xadim jiitu na aadama ci doom wala kon lan ci àllarwaxum juróomi dana la di doon wala ca alaalamul ahmadi yi lay nekk xanaa ginnaaw jiitu na aadama ki doom kon fuy tabbi nga xam ne kon bala yàlla nomee di la jiital yàgg na sañe say mbóot ngir li yuqiima mabna diinihi mahduum ngir nga taxawalal ko diineem ji nga xam ne bi ngay ñëw dafa ñoom fu yàlla ma sa yónni kat ngay jàkkaarloog say noon da nga naan gañaayu leen gunge ma ku fi mas di xeex ba ci mbàpp ji ko ñu woote woon fii tax soxna jaara ne fii daawoo ku di sëriñ woo ko di bokk ne ñëw leen nu ànd dajeeg nasaraan sëñ Tuubaa rek a mas a jóg di dajee ki noonam nu toog leen ku xeex ci sa biir kër ñu yàq say bagage ba leen ma dem xeexee ca àll ba delsi bu ma ñibbisee kenn du leen laal xam nga bu xeexee woon ci biir kër gi mën nañoo xosi kii xuri kii sëñ bi dana toog leen ci kër gi na dem xeex ba ma noppee ci ñoom duutu ñu leen tal kenn mës a dégg loolu lu yonent baax boo jógee am ñoo àndal lu waay baax boo jógee Ahmad Mouhamed Lamine Daraane bi ñuy song tubaab bi juróomi junni teele bi amoon na ko sëñ tubaab bi muy gañaa yu mel ne moom ket 21 septembre di la asaay doon ci géej gi la ko yóbbu rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabii wa ashaabuhu fi lbahrina adu alquranul karim rek la yor ànd ak rasulullahi rek ak boromam la ma tax di jógit lenn na masiri kawni abduhu qaadima nabi wa amrul baaya li ilahi yasiru gëm ni yàlla rek ma tax a jóg yàlla rek ma tax a jóg liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ma tax a jóg kon sëñ Tuubaa huwa alqadimu imamuna wa rajauna lawlaahu kaana suudatun ma'dum xaadimu rasul ngoog sunu yaakaar mi njiit bi nga xam ne bu loolu sëñ Tuubaa nit ku ñu du am benn wàccu benn reconnaissance benn considération nit ku ñuul du ko am bu la jëppee nit ku ñuul tey grâce à Cheikh Ahmadou Bamba yéen ci nit ku ñuul
borom turuq suufiya yi nga xam ne tariixa yi mat na ñetti téeméer yi ci gën a siiw ñu xam ko mooy Tijaani Xaadiri Chaachani boo demee am na Baktashi am na Rafaan tay boori koy ñu turuq yi toll ku ñuul amu ci imaamu Maliki Shafii Hanbal Ahmad ku ñuul newu ci kon buñ xëccoo yonente ya gaa yu weex yi yóbbu na ko buñ xëccoo borom ngir ya gaa yu weex yi yóbbu na ko buñ xëccoo tariixa ya gaa yu weex yi yóbbu na ko benn drapeau fi desoon boo xam ne ginnaaw bu yàlla jàllee Rasulullah moo ca ko muy xadiimu Rasul suñ borom di ko wut leen na duma ko maye duma ko leble duma ko saraf dama koy jaay te wala yunaalu ilaa balay min azamil balwa fu nattu yam natt bu ko gën a riis daa ciy teg day ku ne ko dënkul ba yóbbu ko danaa la ko def sëñ Tuubaa nee na yan ku ne ko jëkk romul say wóom maa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen te mulkul aali baaxil xadim jaxalani asnal xadim le meilleur serviteur de prophète Mohammed kooku ñëw sëñ Tuubaa moomu nga xam ne nag kenn ñu mës a xam ku mel ni moom nga xam ne amut laa bi charxin bal laa bi xar bin tara xam daxe matan dafiya demal ba coste penk doo gis ku ni moom demal ba gën sawu doo gis ku ni moom ku mel ni Cheikh Amadou Bamba mu waxal boppam ne lii ko waykat bi ne ko soxna Jaara ku mel ni sa doom kenn musu ko gis mu waxal boppam ne ana la nii maa waddahul abraaru wa laysa tanxu li jihatil ashraar sëñ Tuubaa ne lu ko baax dem di ko wut mënoo koo am naa ko am waliyu yàlla woo gis benn yonente lay sibe waliyu day sibe Muusa kii sibe Isa kii sibe Ismaayla kii Ibrahim gis nga sëñ Tuubaa mas na ko wax ci Cheikh Isa Jenn radiyallahu taala anhu Cheikh Isa di ñëw sëñ Tuubaa ne kii di ñëw ko mu ñu ne ko day ñëw Isa Jenn mu ne ak a nuru Seydina Isa ba tamit ci leel ci kon ku ne day sibe kenn sëñ Tuubaa ne ko waarisul anbiyaa wal atqiyaa al qudamaa yonent bu yàlla mos a bokk sëñ Tuubaa la ko doonuloo sëñ Tuubaa moo doon Muusaa doon Ibrahima loolu nag bu ko doonee nëpp yee lañ ko teg xam nga sëñ Tuubaa teguñu ko nattu ay wàllu yu ñu naan dañ ko teg nii nga dégg ñu naan suñu wàllu yi moom ñu wax ñu nekk ci réew mi di taxawaalu di wax yu ñàkk fay dégg loolu sëñ Tuubaa yan buñ ko yonoon bu mu dajale woon sëriñ si fi nekk ñëpp benn prétention woon nañu ruy walaw anzalnaa haazal qur'aana alaa jabalin lara'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llaah wa tilka al-amsaalu nadribuhaa lin-naas loolu mooy sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa yarul sëñ Tuubaa buñ ko soxoon gaa yi ñu seey ñu nattal ci sëñ Tuubaa ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom na ko muy mën a nag dellu ginnaaw muy mën a om yonent bu ma mës a yónni bu ko neexee na sonn naa bu ko neexee ñaan ma jeexal ñooñu bu ko neexee rey leen bu ko neexee naan ñett bi jeex yow nag Ahmadu li gën a néew ci daw boo ko defee mu xàcc doo raf bu la dégg jamee doone us boo xiifee doone xiif naa boo namee sa waa kër doo ko wax boo tàyyee doo faat waxtu doo dox di gestu doo bitti say loxo doo am loo bëgg doo wax mu di la neex sëñ Tuubaa na ko teg ma sëñ Moussa Ka tekki ñu ko sa nalan yan dam yanoon xobu ba xob bi ak ab daal te attanuñ dañ ko attanu boo xam ne yëpp ko ba dem ak di ko diwee lépp attanuñ attanuñ ko noo ko wane attanuñ ko moo ko yanu raw gaane léegi dëngañ di yi tawatul balaaye suuratul laawaani lan ci laaye suuratul laawaani lan ci laaye te tawatul balaaye sëñ Tuubaa ma sama us sëñ Tuubaa nee na fi ma yàlla sikki leen sàppoo mooy fi ma dëkkee defee test nu wuti la passe test mooy ubbi ak télévision def passe test sëñ Tuubaa nee na sama passe test mooy Ndakaaru bi ma wooree ñeent fukki fan ma nekk ko Ndar di woor ñëw Ndakaaru bëgg a dallu dog sama koor yàlla debal gaal yi ndef néeg boo xam ne daa tàng jër ñu def fa gaz carbonique fa waay toog teg sa tànk ay rab di xottu bi jëlee fa nekk sëñ Tuubaa nee na bi ma yoree sama tànk juruma wu dal la ci ñëw ko laa ko teg waaye dellu ma ginnaaw ndax jaayante naa ko bi ma bësee benn tànk ba ca ginnaaw a jëkkee yàkkamti ñu moo ne ko tëj ma kàbbar allahu akbar jeeg ba yàlla yónni Jibril ñooyam na ko xoolal ma compte bu ne os rek ma xaj sëñ Tuubaa nee na biñu tàntaat ñoo fekk na fa asabr wa shukur yi ma sant naa la gërëm naa muñ naa loo ko teg baax na mu ne ko yaa man gaañi daal dundee ni ko wóor ma ko ne yaay daan li ma ko ñu yàlla ko boo jàpp rek si ñu sa ko gis nga bi ñu koy misaal dafa wax ne ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Fass taraw ya rija ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa Fass taraw yaarame Fass si dama rijalu mukmaas lam tara ay naa ya misla cheikh jamaalan wa kamaala wa saara waski Cheikh Mamadou seen mappandoo du seen maas na ngeen jàng mbinde mi borom aras maas que gétti waa Fass mooy kan ku nekkoon Fass c'est Ahmad Tidiane Chérif ma fa nekkoon moo tax wax na feneen lu yéeme lu gën a xool ñu sax dane
Sëñ Tuubaa amul maas sa kenn waru koo raas kenn amul faas sakkaati Bamba les représentants mooy ñi fi toog wuute ko fi Sëñ Tuubaa boo demee ba Fass nga Ahmadu Tijaan Chérif dëkk Sëñ Tuubaa lu moroom la te yi ko fi représenté ñun doon seen moroom Sëñ Tuubaa ne ku dul yàlla maa la féete kaw Cheikh Ahmadou Bamba tiim nañu ngir nelaw yi ko suñu borom jagleel kon nag ma wayti ndaa ma la gàttantu gétti wax alam tara aynaaya misla shayqi jamaalan wa kamaalan wa saara was gi nee na giñ naa ci yàlla sama gët yi mës a tege ci ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba nee na mosuma gis ku mel ni Sëñ Tuubaa mu identifié ñu Sëñ Tuubaa ci wuuteeg nelawam ci ay jëmmam ak ñëppam mu ne bu dee si jëmm melokaan mu ne Sëñ Musaa Ka nee na Sëñ Tuubaa gën a rafet mu dafa taaru woon Sëñ Musaa Ka nee na Sëñ Musaa Ka nee na lu nit lëndëm bu muuñee rek day mel ni patal lamp patapor wa dak ko jëlu golaan nee na lëndëm ko Sëñ Tuubaa muuñee day mel ni patal lamp patapor Sëñ Musaa Ka wax ne da daan ñuuru yor yetti kaala yu joor raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor bu sikkim ba war ñuur ay gënee lam set sikkim ba ne laas de saf laari wurus moo ko njëkk ay faas kee si ba ne pecc fa di aw ñuul yaram waa ko tax mel ni caani ngolool fitam waa gën a rëy mel ni ab di jàmbaara xammeewul kat ténwari yu sornaan ci tur lay téléphone xel ma rew na beppees walam baa gën a ne lamp buñ defal mees bu tër yey ne la wit gën ya moom ma lay xool bu nekkul di teel it ma ngay yëri mool bu gët yi bu gët yi ne la wit roo ko dem aras moom xanaa war na ci alburax ay góom lay laa du ko tee dem ci pays diwaan te parce que ñoom sakkal rek yàlla yàlla naa bu may siyaare du doom moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi wax ne fala taxis bihi ahad waqi bihi riba samad takun bihi bilaa nifat kasal bi taal muxtama nee na bu la dara jàpp ci adduna ba nga dendale Sëñ Tuubaa kenn ne mooy ko xam ne axul li ma jot ci nag du bañ fenn ngir Sëñ Tuubaa ñoom le man yàqil huda bu bëgg jub seeti Sëñ Tuubaa lay sulli jumlatul ida day bu nekk ci digg mën nañu ne ci digg noonu mooy si Amadou Bamba xamaa xayr man xamaa ki dàq aare moo am si Amadou Bamba ab xaasa bii ci maaram yi witraaru sa doom lamboona lu kenn sa am ci gaa yu baax yi Sëñ Tuubaa waxal boppam ne inna alladi min al ilahi usdu raaba anil kawni fii fa si loolu mi ngi koy déggee Sëñ Tuubaa ne li ma làmboo ci yàlla fàddu na ci bindee wa fii ñu jël loolee fëssu ci lan fëssu bi daati yow bi aw soofi nee na maa làmboo melaw yàlla yow ak jëmmu jë yàlla wool ma boppam ne ma nii laa mel nii laa toll nii laay jëfe ku dul man xamu ko naa daan yéen waaxid bi daati yow bi was yom fi bilaa mu xaw a fii te nee na tiitu ma dama ne warañ mu ne ma kaay ma wax la li des ci àdduna ngir ñëpp noppalu koo seen muy demate dangi sa barke lay sa Sëñ Tuubaa na lam yàq fil xalqi siwaa man yatlubu barakati waxat ataani matlabu desatul ci kaw suuf mbindeef moo seen bu ko yëgee bu ko yëgut sama barke lay wër ndax barakati waasi'atun wa baaqiyatun baqaa min kulli himmatin saafiya daal lam bi toll ne yàlla ba noppi sax ne yàlla du fi jóg lu waay lam mun lu waay lam ma nag Sëñ Tuubaa du moroom ñi tag ngeen ne di taxawal bi ci àll bi di wax wax dëgg fay di yoo xam ne ni sëñ lagare nii Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa xam nga li mu def ak ni mu mel Sëñ Tuubaa nag xam nga misaaloon ñu boppam daan na ba ma cëppeeloo ci biir noon ya jaari l qahaaru min jumlati l ida wa xaanatumu armaahum wal madaafi'a yàlla tàbbal ma ci seen biir ñu yor ay jeesi ay xeej ay fekk comme daan nañ ko fekk di ko jami xeej ne waxaanatumu armaahum wal madaafi'a seen xeej ya ak seen kënu ya war leen ndax lañ leen sant ci mag duñ ko def te man du ma jëli xeej ak i kënu lu may def dellu ci bi maaxin Bachir mu ne yan yi nii ala a'daa'i sayfun muhannadu ba ma nekkee ci seen biir sama ndeyjoor beeroo jeesi jum def te man la ñu seeli ñuy yëngu bu doo ko siif ku koo xam ne jamono ma da nga dee da nga am gàcce Sëñ Tuubaa nee na bu ñu leen tumaa ba yëkki sama loxo yàlla dana ma tàllal mu ne ma simaawul seen islam yi fii parce que tey bind naa bakkan jaam ñëpp di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah takk ci bu mu jox la Sëñ Tuubaa ne ba woon abaa bu ko étudier tuuti la mal ko bañ ma ne fi tey yow man xiyam ñëpp dajee ma ne fi da nga dee da nga am gàcce waaye mën a tey mën a ëllëg ñii gaa yi kër yomal xiyaam lay gën a raw yow yomal xiyaam muy gën a puissant xam nga yomal xiyaam waxu ma la Cheikh Amadou Bamba waaye
xoola si jiiri waa daan sugu nee na man de bu ñu fa demee aw ma lu ma defal sëñ Tuubaa waaye danaa ko ram juróom-ñaari kër yi sëñ jéeri waa daan sëñ Paate Amar la ko sëñ Tuubaa wax kataballahu tabaaraka wa taala ana Paate Amar jaxaadahu laa mina llazina laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun yàlla defal na Paate Amar boo ko ci ñuy yowmal xiyaam daan na Paate Amar buy ñëw yowmal xiyaam te penc na képp koo xam ne yàkkatee na nga jàpp ne Rasulullah mooy ñëw Cheikh Ibrahima Fall na bu ñëpp dajee ba ku ne yow mu ne du man bu boobaa ku ne ma yow ma ne man a Fall ba jaan ne dajee lu kuli mi ñëw muy si chemul nit ñi ku ne am nga ma doy ku ne ma yow ma ne man a Fall moo tax kat ma la laam nga tëgg tiim baa nga kenn xamu ko baa daa di Cheikh Bamba laam gaay lamp kay Ibrahima Fall gaa yi jàng bismillahi rahmaani rahim doon jàngale laam gi ko mu ko laam gi leen ko doon dañuy wax rek bismillah baa gi moom xam nañ ko dane fàngi pen Tuubaa laam ngay Cheikh Ibrahima Fall moo tax ñu ëlam dañ moo tax mu ne kon la bas ma la laam nga ca kaw bii baa ngi kenn xamu ko laam daa di Cheikh Bamba laam gaay lam ca Ibrahima Fall mu ne bu ñëpp dajee yow ma qiyaamatul akbar ba koo ne yow ku ne du man ku ne ma yow ma ne maa Fall wala Cheikh Ibrahima Fall boobu rek mu sàddik te bu jël wala ko jublu nëttoo asaka ajoo Makka ba noppi ñu ne tariquhu xayru turuq salikuhu kafal xaraq ñu ne yoon yi gën ci yoon yi mooy yoonu Cheikh Ibrahima Fall ku soobu yoonu Cheikh Ibrahima Fall doo dem sawara wala loolu koo xam ne jublu wóoroo ba noppi mel noonu ku mën a am mbir mu mel noonu tëgg ku mel noonu sëñ Tuubaa def kenn nag ay ton yu dul jeex yoo xam ne ponkal yoo xam ne kenn xamul fi seen mbir toll kenn ku rek ngënee la ñàkkul ci la mu bind dara xam nga sëñ Tuubaa dafa garaaw ñun defar kenn defaru leen lu mu bind kenn bind ko ba xeex jotee mën a toog leen wa bii jati sabi bi la adan wala bi man képp ko mën a yeesal kenn dororuñ maa mi kenn dëmmut naa ma kenn téewul maa mi kenn yàqowul sëñ Tuubaa képp a génn fii xarat ci yow ma sabti saami langafer te xidmatil muxtaari fii sahri safar optaan doo wee dëkk tilimut mu ne alhamdulillahi lazi yasunu nii yàlla rek moo ma aar ci lépp lu mën a doon man sëñ Tuubaa nga xam ne nii ñun del si waat na te moo tax benn naaru gànnaar nee na yaa man yu xaawul au cheikh ne la wucc an yefutu wala idrak min maari taqib ka xaybati wu tawbati nee na kuy dendal sëñ Tuubaa sa waay ne ko takkal gaal te dem ukki ñu si waat sa kaala du dox doo soox boo ko mënu toogul saykunte derra dandi on yefa day dana hun al wara fi bawaadi yu am saari nee na sëñ Tuubaa mooy ki dero ba na tiim gaa ñëpp nga xam ne amul seen morom benn naaru gànnaar wax ne fala maa laqidu cheikh ahmadou Boroxa nafat yamini an xubaaril masaayix dama daan jeex sëriñ su ku ma lamb def keneen ku ma lamb def keneen ba dajee sëñ Tuubaa laa bëgg ñu Cheikh Ibrahima Diop mu ko dangaa yéex a ñëw xanaa xamoo ne ngëneelul yàlla bu mu yoroon jox na ko sëñ Tuubaa bu ko romb jëm beneen fooy jëm laa fatu lu bal na mi si waat fatu sa taxamini kon fadul mi la tey kat kaa nga naftumaa ku lay romb daw jëm keneen ñu ngi wuti xanaa waaye yow yaa saytu ndooleem dañuy wuti wala fii romb rek muy dem sëñ Tuubaa ko boppam ne leen mu ngi wóorul nag fii ilay sulibat wala bi laa taxawul kat gis ba lu yàlla yoroon man la ko jox tay waru ni ko ci dane ba am nga téye mu ne ma maa la gërëm ma ne ko ma delloo la ko ndax radi laa ko ni war a doxoon woo ci topp mu ne ma maa moom saaj boot mën a mun a téyel ta dey di du adday tukkul waaye bëgg fi yow la koy laaj moo tax ku andi lëg moom dara la dul moom yàlla bëggul moom ko dul du Bamba boo ko wanee ginnaaw dul exécuté dañ Tuubaa rek lay tànk nga jàll loo mën a waaxu te sëñ Tuubaa accordé wu la doo dox bu ko ci xadara la bu fekkee ne xoolal sëñ Moussa Ka li wax lu garaaw yi nga balaa dafa xaw ci pays aras ci banque yi ñu di soog daam kon mooy jees yi boromam nga xam ne assemblée générale bu yàlla ba ñuy dogalee bala ñoo waxtaan dañuy laaj sëñ Tuubaa te mooy jees yi boromam mooy exécuté maanaam sëñ Tuubaa mooy dogal mu door a am nga xam ne balaa dafa am ci pays aras ci banque ñu di soog daam te mooy jees yi borom sëñ Tuubaa la ñuy laaj nga xam ne na ko nag mbir mi ni ñuy demee moo tax sëñ Tuubaa wax ne maa neex yàlla neex ku neex yàlla ku ma neex neex yàlla surtout ne di chaal ilah wal ilaaj sa uma chitu bi la duruñ wala sëñ Tuubaa ne na yaquudu lii wala yaquudu min nii danaan ma am te banay ma indi na ma ndax ma jël yaquudu lii danaan ma am wala yaquudu min nii balaa jël na ma jël ilaa li ma chitu bi min nii loolu rek ay mën a am moo tax sëñ Tuubaa daan wax naan malaaka yi yor dënn gi wax naa leen doon jaar kër Mor Mbay Cissé boobu kër sëñ Ndiasse Cissé boobu bu ñu bottee fi la ñuy aw fekk dënn gi daa wàcc foofu ci kër ga taal ko ñu ñëw na ko sëñ Ndiasse Cissé di dënn gi dafa wàcc mu ne malaaka yi yor dënn gi fi ne bu ñuy bom fi la ñuy aw dinaa leen wax ñu teggi kër Mor Mbay Cissé boobu ku sa sëriñ man loolu dana teggi kër Mor Mbay Cissé ko sëñ Mor Mbay Cissé day toog ci daara ji ba yàggal mu ne bismillah nangu leen ñaan bu tàllalee rek ba fay tooy sëñ Tuubaa ne ci kër gu mag tëfilu ko waaw te sëñ Ndiasse Cissé mu ne bismillah nangu leen ñaan sëñ baa ngi ñaan bu tuplee rek mu xool loxo yëpp mu tooy kan moo mën loolu ci Amadou Bamba rek moo mën a def loolu sañ-sañ suñu borom yi lu ko xajaay bu laa yux sa danga adadun min ha tasarruf fi mamalikillahi tasarruf faat sopp ko ci nguur yàlla gi kenn mënu ko ñaani pour day fa naan ne ma jaan malayka jabarut war ko far di sappal
yaa maalikal mulki bi wasaatu duuna jawan te mulki wal malakuuti def na yàllaahu amul nit amul ale amul doodaan amul rujeer amul estom min maaliki yuuti mulkan xawaatu mulkuhu fi sarmadin laa yabiilu tipp ci digg bi loola neex defal ci sa wàll bala maa def sama daal loo tàgg sëñ bi dem ko ngir wut mu nga mu waaye sëñ Modou Awa Balla mu baax ma mas naa toog ba yàgg mu ne sëñ Touba Diouf yow de malaat man sama digg dafa jot moo ni te saa yu malaaka mi ñëwee fekk la fi rek da lay rus wala loolu sëñ Touba Diouf quoi sëñ Modou Awa Balla mu ne ko yow malaaka mi da lay rus saa yu fi ñëwee rek da lay rus te digg bi jot na bëgg na maa kii waaye da lay rus loo keroog bi sëñ Touba di woolu way juru Cheikh Issa Dieng na ko neexu na ñëw te Cheikh Issa Dieng na xaw a diigal te daan na xam naa li muy koy doyee di ndax moom faatu day jot mu ci sëñ bi ne ko neexu na ñëw na digg bi jot na woote na ay yoon na ñëw kooku mooy kan ku sawaay nag loolu kon ku tëkkale bànq ak sëriñam dafay ku tëkkale bànq ak sëriñam dafay ne géej dafa ndaal gisee su ko fa yaasi ni mbar mel amul bi sax bu yaatu noonu la ndar ak mbar amee différence ku ñu tëkkaleeg sëñ Touba sa sëriñ mooy mbar waaw dégg nga de sëñ Touba mooy naaw te mbar amul géej te ndar am na géej kon maa ngi leen di gërëm bu baax di du santu hadis Chaamu Bamba xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Jubal Machari di ñu jàngal ci moom kon dara yi ne sappuka kull al-aalamiina bilaa raybin siwa ahmaqin aw xaasidin aari sa jiitu sa jëlpee umbul kenn lu dul ñett dof ku torox ku iñaan ñooñu rek la jiitu gi nga jiitu ump yow Sëriñ Tuubaa waaye ku dul ñii rek xam na ne yaa jiitu laqad sabaqtu falaa yaxfaa alaa ahadin illaa alaa ahadin yuxtiihi mawlaahu Sëriñ Tuubaa ne nag jiitu naa te jiitu gi ma jiitu na bu kenn ku dul ku yàlla texee di rek ku texee di rek mooy ñàkk a xam sama jiitu mooy Seexul Fadiil nana woo ko yàlla jagleel xam nga sëñ Ibrahima Diop ku pank la te bari xam-xam sëñ mi do paxa ku pank la sëñ mi do paxa nee na moom ñii di diingat moom sëñ Tuubaa ëpp na leen ndax Ahmadu Jaw jawwun wa shay'uhu sama wal ardu taxta jawi la taxta sama nee na Ahmadu Jaw mii jaww la sëriñam bii di sëñ Tuubaa mooy asamaan suuf sii nag ci roon jaww ji la nekk waaye nekku ci roon asamaan comme ñi yuutu sëñ Tuubaa jotuñu ko samay tànk lañ nekk bi sëñ bi do paxa nee na ñi yuutu sëñ Tuubaa jotuñu te moom nee na mahabbatu Abdul Qadim wil wa huwa lana zal arsh tey wér nee na aw ma benn yóbbal lu may bëgg sëñ Touba nee na bëgg sëñ Touba mooy sama wér te ban demee fa yàlla bëgg sëñ Touba fa gën mahabbatu Abdul Qadim tu'ti barakatan min barakatil mu'ti nee na bëgg sëñ Touba day joxe barke ci bopp yàlla ba mahabbatu Abdul Qadim takfi ash-sharra wa an jalbil quyun takfi bëgg sëñ Touba day bijji ay xéewal day dàq ay njaqare te kooku xoolal ni xam-xamam bare ak ngëneel mu jaay lépp jënd ko sëñ Tuubaa ba mu ñëwee ci sëñ Tuubaa dana ko tey tu ko yàqul dal waraa ma tax a yi baax ñëw naa fi yow bàyyi njaboot ak ñëpp bu la neexee senn saa wala benn waxtu ma yegg ci yàlla bu la neexee lu la soob rek bu la neexee ma sax fi waaye sax gi gërëm naa waaye ak diir mu bind bi lettre maam Thierno bi ne ko alhamdulillahi lazi ja'alani bi darajati fardil abdul qadim min rijalillah maa ngi sant yàlla mi ma def ci dara ji sëñ Tuubaa bokk ci góor yàlla nga xam ne sëñ bi ndok tom na ko mu yëg ca kaw nga xam ne alhamdulilah li si jaxale ni bi dara jët fardin abdul qadim min rijalillahi bokk naa ci góor yàlla ya sëñ Tuubaa ma fa yóbbu ma bokk ci nga xam ne day nomee bokk ci gaaña sëñ Tuubaa yóbbu kooku xoolal xam-xamam fi mu toll wala nga xool tey jii borom xam-xam yu bari yooyu waroon sëñ Tuubaa ni mu feese woon nga xam ne ku ci nekk bu ñëwee ci sëñ bi fàtte lam xam ngir dàq sëñ bi rek te ku ñëw ci moom yëg ci sa bopp loo xamutoon man ci sa bopp loo mënutoon am ci sa bopp loo amutoon mu dàq bind ñëpp gën a dëgër ñëpp fit ak jom sëñ Tuubaa dafa am jom am fit
maanaam ngor ci Sëñ Tuubaa la yem dara mosu ko déranger mas naa am bis gouverneur général gouverneur bi ci Njaaréem woolu ko Sëñ Tuubaa na day julli ji gouverneur bi mu julli jee ba ñëw gouverneur bi ne ko yow xanaa sa yàlla ji doon may benn yoon permission sa yàlla ji sonal na la xanaa doon may benn yoon permission kon la ko wooyee nga da ngay julli sëñ bi ne ko ñàkk jom rek la jàpp de lim ma teg la teg nga nangu ko nga gàntal dégg loolu la ko yaa ñàkk jom sëñ bi leen daan woon da ko ñàkk jom rek la jàpp tubaab yi lu ne leen daan woon dañoo ngi tuddi sonn bi keroog bi waa ji polmat yi waaju réew jooju nga xam ne ama soxla woon doon ko bon polmat nga xam ne gars yi dañ koo ragaloon réewum Sénégal mi am na ñoo xam ne sa soxna si dañ doon tagg paaxat ba dem tuuti xam nga am nañu tagg jabar ji tagg ko ay xasida di ko woy ne ci réew mi jabar ji lañ doon tagg paaxat ba dem tuuti xasida ko kundi la koo xam ne boo ko gisee da nga ne Fatima Bintou Rassoul lañ ci tagg te gars yi ko woyee ngi ci réew mi léegi nag polmat bi moomu nag ponkal bi boppam dem njëriñ di seeti Sëñ Tuubaa ñëw ko ndàngal ma sëñ Balla Coro na ko damaa bëgg a gis sëñ bi sëñ bi ne ko nee ko du ma gis sëñ Balla Coro na day yëf yi jaxasoo de ndax góor noonu mii de bëgg ci sëñ bi caay gi ci moom lu ne mën naa xew ñëw wax ko mag ñi ne ko nañ dem ci sëñ bi àndandoo ñëw na ko ku baax yow da daa mel ni góor noonu kilifa gi moom da daa bëggoon a gis di wax yooyu rek sëñ bi ne tolloon na noonu ñu gaaw a mbakki mu ne nee ko na ma gis Paul Marty daan na jalañ léegi jàpp ko nga xam ne njëriñ ñëpp xam ne Paul Marty na fi nekk sëñ bi ne tekki di ko déglu Paul Marty ne sëñ Balla Coro nekk ndax ba Ndakaaru maa ko yilif ne ko ndax ba Ndakaaru bu ma neexee mu doonu buum lépp sama loxo bii la nekk sëñ bi ne gis sëñ Balla Coro ne ko Balla Coro mu ne ko Makki mu ne ko lii ma la wax boo ko waxee nii ma la ko waxee bu yow mal xiyaamee garatu Seydina Muusaa ngay dekkee Balla ne ko kàcc nga sëñ Balla naan ko baax ki ne kàcc nga mu ne ko kàcc nga mu ne ko kàcc nga Balla Coro ne ko kàcc nga sëñ Balla naan ko yaaram ko baax ki ne kàcc nga mu dellu Ndakaaru faatu Paul Marty Arabie Saoudite bi ko remplacé war a dugg ci palais bi ne na sëñ Tuubaa ñëw léemul ko sëñ bi ànd ak sëñ Mourou Moustapha sëñ Balla daan na léegi nag ba ngi saxaar gii waago wii muy dugg ba ngi dañ koy dindi wekki ko ba mu set tibb ci suuf di njëriñ si def ci di leen naat loo ñu ñëw na jalañ ci palais bi ñu dox ko kalino yi góor noonu signal ko na ko kenn duutu la woo ko la soxla lay fekk si sëñ bi daal di koy signé nag daal na gis sëñ Balla Coro na ko denc ko loolu ci bind yàlla dooloo ko xale yi loolu ci bind yàlla dooloo kooku moo aar réew mi aar fépp ñu naan seen ñaani ñan lan wax ñaanu Sëñ Tuubaa rek xoolal mais boo demee ci Metz yi am na meilleur joueur am na meilleur buteur am na meilleur gardien nga demee ci lamb dem roi de l'arène foofu moom am na nag entreprise am na koo xam ne directeur général am na DG nangam nangam bu dee ci jàngal am na ñu jiitu bu dee jàkk am na imam juróom benn fukki support bu ñu bokkoon benn kaar kenn lay dawal naa kon war naa am ku gagné ñuy football sax bu kenn dugalee ñii dañuy daw song ba du tappal ñii simbi seeni bëgg di yóbbu wala nga équipe bi am nan te fii sëñ bi dem ci yàlla bi mu jógee ñii dañoo rate seeni penalty ñii def contre son camp ñi defoon contre son camp mooy ñu ànd ak tubaab bi ne neexaaral dégg naa seen sëriñ fan yii nga xam sama maam demoon na ndax bu ñu ko demee gàcce dal na leen 5 septembre suñ tubaab rek ko julli xanaa ñoom comme ndoroon nañu judd 8 septembre wala 7 septembre wala 11 septembre dina leen dara loolu gàcce ci ñoom 5 septembre suñ tubaab da moo ko julli léegi nag cas de cas yi Amadou Bamba am victoire bu rafet ñu gis loo xam ne may naa leen ndam lu ne ko naan waaw moom de sa waaye dañ ñoo kat gi suñ penalty bi mënoon naa baaxal dañ ñoo gën a mën a dañoo xaw kenn du taw dañoo ragal suñ tubaab moo fi nekk donc buñ tubaab contre son camp ñi ko dugal mooy ñu ànd ak tubaab bi am na koo xam ne daal bind na ko sama donc fu la neex bindi ko ko mais xanaa ko mun a aye muy Afrique occidentale française juróom-ñetti réew la woon Côte d'Ivoire Sénégal ci leen boole woon Mali Burkina Faso yooyu bi ñu ko defee ci mois de juillet sëñ Tuubaa mois de mars la sanc Mbacké Bari mars avril mai juin juillet ñu convoqué awe kilifa yi fi nekkoon yëpp bàyyi sëñ Tuubaa dañ leen convoqué bàyyi sëñ bi léegi ñu jàppee sa tubaab beeg sëñ bi ne ko Ahmadou Bamba tegu la fenn faale wu la moo waral sëñ tubaab bind lettre man Thierno Birahim ci mois de août bi ne ko dama yóbbul ma ko lan wax te lettre bi doon ko wax sëñ tubaab dane ko ku la wax ne am naa jëriñ te judul jaamu yàlla ak liggéey Rasulaay waxul dëgg ñii ñëw fi di wax ci yow adduna rek la ñu wax li ma bëgg ci yàlla amoo ko yow li nga bëgg ci adduna nga wut soxla déggal naa la yaag ñu la wër loolu la ko sëñ tubaab bind ko loolu keroog bi maam Thierno jëlee lettre boobu di ko yóbbu ko ba noppi borom daaru nga xam ne sëñ bi coono bu nekk daj na ko boole koog muy wax set yàlla siy taw ñu di ko réerantal keroog bi tubaab bi muy ñëw di fekk tubaab bi mu taxaw fi ñu kosee nga xam ne campement bi ñu waxoon pour ñu xaar fa sëñ Touba dafa ne boobu yi génne nañ 250 espèces yoo xam ne jox leen 4000 cartouches jox leen ordre bi jëli sëñ Touba nga xam ne 9 août 1895 ki mu jëree ci réew mi yeew nañ ko ci pencam ba takkusaan bi suut ñu joxe ordre pour jëli Cheikh Amadou Bamba
keroog bi tubaab bi taxawee maam Thierno Birahim mi wax ak ñoom pour ne leen sëñ bi 3 heures lañ ko may suba bu ñëwul danañ ko jël si bu ñu ko fekk danañ taal dëkk ba borom daaru dañ cee boole jël ay gendarme yoo xam dañ koy jéem a xupp di jéem a tiital borom daaru te ci archive national borom daaru daa muñ moomu ba léegi tubaab bi dañ caa bind yaa quelque chose lu tax Thierno moom sëñ Moussa nag mosula rek mosula tiit bu jaaxle ba soo tuddee kalaay ma par moo baax ne kooku dut tay di pakkati borom 30 ans taxaw ci seen kanam récité Thierno yu fàtti woon leen loolu dañuy discuter ñoom sëñ Tuubaa jul jéem a nopp toog ci penc ñu fees dal ñu ne xaram penc ñu fees soxna Fatou Jabi def taam toog sëñ Modou Moustapha toog juróom-ñeenti at sëñ Fallu juróom-ñeenti at si Amadou Degen Baara ñeenti at wala juróom Sidi Mouhamad dara juróom sëñ Tuubaa di waxtaan ak ñoom bay jeexal na leen yàlla dafay indi yan bokk ko mas na jàkkaroom suñu yan boobu dinaa ne ko dënkul ba ëpp na seen daal di fàtte biñ jullee fajar ba noppi sëñ Tuubaa tase ndeg borom daaru ak si sëñ bi julli ci jàkka ji ba génn maam Thierno ñëw di ko tàmbali nettali sëñ bi tàpp bu ma yàkkam da ko Thierno bu ma yàkkal dama yàkkam Thierno dama yàkkam borom daaru na ko ba ma demee mënu ko dara ma wax démb ci ngoon da nga taxawee ceddo yi ak tubaab yi ci dépp leeru jànj bi ci Louga mooy fi ñu ko xooxee di ko jéem a na konoon loolu yi doon dox sa tànk yi maa ngi koy seen Thierno yoral ma dongo yi foo ma leen mën a yoreel kon nañ ma takkal damaa yàkkal doon ñaaw moom ndaay te ci mbalaa moom sooy dëggal yi rek tal sëñ Tuubaa jël tànk bi teg ci kaw na gees Cheikh Moustapha jàng alxuraan teg ci loxoom ci bopp na Cheikh Mamadou Fall teg dégg naa leen yàlla seen bàyyi Thierno na gees borom daaru na ko Thierno mu ne ko bàkk mi ne rikk na nga mun rikk na nga goree rikk na nga am jom yàlla bu ma ko ci góorum xëj sax du ma xee Cheikh Mahamadou la ni ñoom sëñ Baara nee rek ba mu néewul ba daaru góoroo xaw nu lay mu dox ay jéego jubli leen cëpp ne ko yàllaa ma waxoon nee nga takk nee na loo bëgg nee ma ne ko lépp mu ne may naa la lépp sëñ bi wéy daa bokk ak ñii xale bi mu tarat bi li nga daa le jour la daa mbana daa sëñ Tuubaa ne yàlla dana ma bàppal yaay daañ ay man pour njokki ci seeni dox gaa yi la wóor wóoy mu ne affaire doole ram ba ko gan bi ci nag laa xam li day nii sax ma dal la su dafa furi kuur xoosuur wukkuul amul gaañu kenn agressé wu doomam kenn tegul nangam li mu doon taxaw Maba Jaxu mi woote woon fii tey maam Thierno bi mu gënee jamono bi su alxames bi mu gënee jamono gis nga tudd maam Thierno borom Daaru Muxti maam Thierno bi muy gënee jamono moo tax seen xarit paas ko Fatou Mbadiane ba muy takk moo tax ñu ngéntee maam Thierno dëkk bi ñëw ko Ndiabakunda léegi soxna Jaara ñëw fii sëñ Tuubaa toll ci fukki at wala fukki at ak benn ñëw Porokhane tey jii oto yi tàmbali woon tur lii yaa rabbi baral wa baxra tey ran géej gi kat tenko saw fépp tu tashir wele naas sarxan wa maqriba fa min raakibin barran wa min raakibin baxra min ash-shaami jaa'atu wufuudu makkata fa min taybatin jaa'atu misra fépp fu toloo ñu jëm si borom tukkat yaa toj fii tey fépp gëndaloo ñu ko takk ne dal tëggu sëñ bi day borom ñu nii ay bu ñu fonto ay wasalaam waaw nga sëñ Ba moo taam ngay maanaam waxtaan li ko wax naa ko mën a. waaw leneen ma la di waxtaan it naa leen man ku bëgg ko wax leneen lu si tubaab seetal keneen. am na fi ba nga xam ko ñu daal seen bi ñu doon daaw ba ren kenn laaju leen. ku dégg ku la waxal leneen demal ca ñoom daan na sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa képp sëñ Tuubaa dong Bamba leen man donc taxaw ñoom Jibril taxaw ñu koy ñëpp daje loolu laa leen di wax sëñ Tuubaa leen man donc ma leen ñii génne di xurxuri xam naa ne sëñ Tuubaa leen te ñoom xam nañ ne sëñ Tuubaa leen man xamal nañ ko seen bopp bi wala def moroom it xam na ne yaa koy man léegi gay waral ñuy dendandoo waaye noonu la ku ma gay dana seen boppam ndax ñay mu taw bu soo ki bay la gël te way yàlla gis yàlla moom ñii kat xam nañ ko de soo leen man dañoo bëgg a defal ñun ñaari kañ lañ dem këram ñoom ñoo si di teel bi xam ne si Tuubaa leen man fay benn bu dëgg moom ënd booy jaay si suñu daam la julli day marque jéem muy ñuul géej gi loolu ko fii dex sax su sëriñ loolu Bamba ca piir ci géej gi na alimatul ahda indi ma ko defal benn ne rabdu muy lu tariqaat kabar tàmbali nuur yàlla gën géej gi ne ko sama jaam bu ma gërëm la mu ne dem mu kabar bu sa géej bi tàq bu si génn ta te man loolu ko ko sëriñam def dañuy dem di génne ci réew mi ko dem ñu fi toog ku bind 7500 ku dul Cheikh Ahmadou Bamba loo bind sa waatur mokkal nañ n'importe qui na ku mën xasida yëpp amut ku am yëpp amut ku xam yëpp amut ku sa ndey amul mag dalit amut man nga ko woote bis wàcceeg ñaan nag wàcceeg kéemin waaye bis mbooloo mi tagg fu ne ñëw xalifa général ne fa muy maamam ku am non yéen a ngi seetaan Labiane TV.